ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhamed SAKHO ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Defe naa ñu ngi yemoon ci ku tisooli ci julli waxoon ne wa man atasa fi salaatihi fala yashtagilu bilhamdi wala yaruddu ala man shammatahu wala yushammitu aatisan. mu ne ku tisooli ci julli bu mu soxla woo di wax alhamdulillah. léeg-léeg même soo waxul alhamdulillah ki la dégg daal dina yarhamukallah. mu ne wala yaruddu ala man shammatahu, ki ko wax yarhamukallah bum ko tontu, ndax dañoo bëgg su nit tisoolee ne alhamdulillah ki ko dégg ne yarhamukallah, yow miñ wax yal na la yàlla yërëm gannaaw bi nga tisoolee ba sant yàlla nga ñaanal kookee ñaanal la, nga ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, yal na yàlla jubal leen te yewenal seen mbir, wala nga ne ko yaghfirullahu lana wa lakum, yal na ñu yàlla baal leen. nee na yooyu yëpp nag soo dee julli bum la ca fekk. soo tisoolee bul wax alhamdulillah, yaa ngi ci julli. su amee ku egg nga tisooli mu ne la yarhamukallah, bu ko delloo ñaan nga, bu ko wax yaghfirullahu lana wa lakum, bu ko wax yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, yaa ngi ci julli. mu ne woo aaya fa in hamidallaha nag, su santoon yàlla nag doonte tere nañ ko fala shay'a alayhi, dara waru ca. maana julli ga du yàqu te du waral tamit sujjoot. julli ga du yàqu te du waral sujjoot. I think we went through this for Salamata, whose English may be a little bit slower, I think way better than my Pular. The author says here, if one sneezes during the prayer, he should not concern himself with saying alhamdulillah. Respond to the one who responded to him, or respond to the one who sneezes. Meaning one should not say alhamdulillah. If one hears one sneezing and then that person who heard the one who sneezed said yarhamukallah, the one who sneezed should not respond to that person. To that person. And when you also are in prayer and you hear someone someone sneezing, you shouldn't say yarhamukallah. Wala yaruddu aatisan. Wala yushammitu aatisan. Meaning when you hear a person sneezing, you should not say yarhamukallah either. But if you were to say alhamdulillah, he said, you owe nothing. If he says alhamdulillah, then he owes nothing. Kuy julli daal na soxla woo jullem.
bu saqatee waa mu tisooli bu mu wax alhamdulillah. su amee ku ko dégg ne ko yarhamukallah bu mu ko tontu maanaam bu mu ko ñaanal. boo déggee ku tisooli it bu ko wax yarhamukallah. waaye nag soo waxoon alhamdulillah julli ga yàquwul sujjoot waru ca. wa man tafaaba ku ëbbali fi salaati ci julli sadda na fat faawu gémmiñam. bu dee saalum ñu ne sadda na mëdd faawu gémmiñam, na fatt gémmiñam maanaam na jël loxoom teg ko ci gémmiñam, na jël loxo ndeyjoor bi wala naanaam na jël gannaaw loxo bi, moo xam ndeyjoor bi càmmoñ bi, gannaaw loxo ndeyjoor bi ak kanamu loxo ndeyjoor bi. waaye kanamu loxo càmmoñ bi nag kenn du ko fàtte gémmiñ ndax wax nañ ne pour raxas sobe la. wa man tathaaba ku ëbbali fi salaati ci julli saddana mëdd faahu gémmiñam, mën na ko mëddee gannaaw loxo càmmoñ wala gannaaw loxo ndeyjoor wala kanam loxo ndeyjoor. wala yanfuthu du tufli illa fi thawbihi lu dul ci yéreem min gayri ixraaji xurufin ci lu dul nag génnee xaraf, ci lu dul génnee xaraf. whoever nan la ñuy waxeeti ëbbali yawns during the prayer, he should cover his mouth, and one should not spit except in his clothing, meaning bu fekkee am na luy génn na nga jël sa yére, maanaam bu ko def ci jàkka ji wala fi ngay jullee. and without making a sound, fexeel ba bul génnee it benn xaraf, ndax génnee xaraf dafay mel ni yaa ngi wax, yaa ngi boole ci julli gi lu ci bokkut. yaa imaam mouchoir nag baax na bu waxee yére mu ngi bëgg a wax rek ne bu ko def ci jàkka ji, bu ko def ci fi ngay jullee. maanaam mouchoir maanaam cloth fii firiwul sa yére yi bopp, mu ngi firi mouchoir wala lu mel ni mouchoir. su ko amul bu koy def buy tuflit bi maanaam xam nga kooku buy tisooli wala buy kii daanaka liy génn noonu du bari. su demee tamit ba tuflit mënu ko bañ a génne bu mu ko génnee ci fu muy jullee. waaw mu wut lu mel ni mouchoir mu def ko ci. xam nga ak cetu ku dëkk ci àll ba liñ koy nangul bokkut ak cetu ku dëkk ci teeru, loolu mët a bàyyi xel la. waaw mët a bàyyi xel. loo teg waman shakka, est-ce que li ma yéen a ngi gis écran bi? waman shakka fi hadathin aw najasatin fa tafakkara fi salatihi qalilan thumma tayaqana taharata fala shay'a alayh. kii dafay julli ba ci digg ba muy sikki sàkk ndax njàppam yàqu woon na balaa moo julli wala mi ngi am njàpp ba léegi, wala mi ngi sikki sàkk ndax yéreem dégg nga dafa am na sobe wala yaramam am na sobe, wala sikki sàkk googu bi mu ko dikkalee mu xalaat as diir ci julleem, gannaaw ga mu ne mu daal di am certitude ne am na làpp, maanaam am na njàpp, mu am certitude ne dara taqu doon ci yéreem lum raxasut wala ci yaramam lum raxasut. nee na sikki sàkk soosu ngay sikki sàkk durée bu gàtt boobu du yàq sa julli te du waral sujjóot. xam nga ci ngir Imam Malik kuy sikki sàkk ndax am nga njàpp mu amoo njàpp, sa njàpp yàqu na. waaye bu fekkee nag da nga sikki sàkk benn durée bu guddul
après mu leer la ne am nga njàpp mu ne sikk boobu taxul ñuy wax bul dagg sa julli te sa njàpp yàquwul. wa man shakka ku sikk sàkk na fi xadasin ci toj aw najaasatin baa ci sobe fa tafakkara mu xalaat fi salaati yi ci biir julleem xalilan lu néew dégg nga de summa tayaqana gannaaw ga mu wóolu a tahaarata ak laab fala shay alayhi dara warut ko na continuer julleem du sujjoot julli ga it du am benn effet du yàqu waaw. Whoever has doubt about a ritual impurity hadath or an impurity najasa that can be on one's body or clothes, thinks about it for a short while and ascertains purity, then he owes nothing. He owes nothing. waman iltafata ku gestu fi salaati ci julli saahiyan mbir moom nekkam di aji juum fala shay'a alayhi dara waru ko nga xam ne dafay julli ba ci kanam mu gestu waaye dafa fàtte taywut ko dafa fàtte ne soit mi ngi ci julli wala dafa fàtte ne mi ngi def action wu gestu bi nee na kooku comme dafa juum dara waru ko ci. wa in ta'ammada nag su dee moo ko tay am na ñu bañ kumpa ñoo xam ne bu ñuy julli sax suñ jegee dara danañ gestu fa huwa gestu googu mu def de makruhun luñ sib la li feek nag gestu bi bopp bi rek a dem gestu ak dox gi ñoo gestu moo xam gauche la wala droite la su juumee dara newu ci su ko tayee def na luñ sib. wa in istadbara nag su jotee dëddu nag alqibla te qibla ba maanaam gestu ba yemul ci gestu waaye tourné na yaram bi ba dëddu qibla qataa na dagg salaata julli ga yàqu na. gestu daal ñett la bi nga tayiwul dara waru la ca bi nga tay waaye yaram wi yëpp wëlbatikuwut dañ koo sib su yaram wi nag wëlbatikoo nga dëddu qibla julli ga yàqu na leer na de nee na whoever unintentionally looks around in his prayer owes nothing. If he did it intentionally, then it is makruh, it is disliked. If one turns his back to the qibla, he must cut his prayer. He must cut his prayer off. You know, makruh, in Islam, we have 5 principles, right? We have 5 rulings. We have fard, we have nadb, we have karaha, we have tahrim, we have karaha. I said karaha. We have tahrim, we have ibaha. Wala soo ko bëggee simplifier nga ne we have fard or mafrud, that which is obligatory. We have mandub, that which is recommended. We have haram, that which is forbidden. We have makruh, that which is disliked. And we have jaiz or mubah, that which is permitted or permissible. Juróomi atte yi ñooy atte l'Islam. Makruh is the smaller brother of haram. Mandub is a smaller or younger brother of wajib or fard. So makruh is disliked,
Yes, disliked. Okay. Haram is something that if you do, you have sinned. And if you don't, because it is forbidden, Allah will reward you. That's haram. It's something that if you do, you have sinned. And if you stop, if you stay away from it because it is haram, you will be rewarded. That's haram. Its younger brother is makruh. Makruh is something that if you do, it is disliked, but there is no sin. But if you stay away from it because it is disliked, you will be rewarded. But if you keep doing it, it can lead you to haram. That's makruh. Makruh, haram, doing it, sin. Not doing it for Allah, reward. Makruh, doing it, no sin. Not doing it for the sake of Allah, reward. But continuing on doing it will lead to haram. That's makruh. Fard is something that if you do, you will be rewarded. If you don't do, you have sinned. Mandub is something that if you do, you will be rewarded. If you don't do, you have just left it, something that is recommended, but there is no sin. There is no sin for not doing mandub, but there is reward for doing it. There is sin for not doing wajib, fard, and there is reward for doing it. Mubah is something that doing it and not doing it are the same. It is permissible. There is no reward for doing it, and there is no punishment for not doing it. Yes, there is reward for doing it if you do it with the intention of ibadah. With the intention of ibadah. For example, eating chebujan. There is no reward for eating chebujan. And there is no sin for not eating chebujan. But if I am given a good chebujan and I'm eating it because I want to give myself some strength so that I can, go to the masjid and help the brothers, and if I don't eat, I'm going to be too weak to work. Or I am eating because I want to get some strength that I can help myself in standing the night in prayer. Or I want to drink this halal coffee, but my intention is that I don't want to sleep this night. Why? Because I want to spend the night in prayer. That intention make the permissibility now that which was not rewardable. Mubah was not rewardable, but because of your intention, it can be rewardable. So, juróomi atte yi ñoo am ci lislaam. Mbir moo gis rek benn dafa xaraam, mbaa ñu sib ko, mbaa muy farata, mbaa muy luñ sopp. Borom Ibnu Ashir nag dafay wax ne luñ digle ca te dogu ca mooy farata, buñ ko diglee te dogu wuñ ca mu ne mooy mandub, luñ sopp. Luñ tere te dogu ca mooy xaraam, buñ ko teree te dogu wuñ ca mooy luñ sib. Loo xam ne nag def ko ñàkk a defa yem, amul yool ca def ga, amul bakkaar ca baga, mooy lu dagan. Leer na de loolu mooy lu dagan. Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu mu ne juróomi atte yi boo leen bëggee simplifier da ngay jàpp ne dañoo nekk cib dëkk. Dëkk bi am na ñaari kër yoo xam ne jullit yee ko moom, am ñaari kër yoo xam ne yéeféer yee ko moom. Ñaari kër yi jullit yi mooy farata ak luñ sopp, ñaari kër yu yéeféer yi mooy lu xaraam ak luñ sopp, luñ sib.
ñuy dajee nag buñ xëyee julli di jógee ca seen kër ñëw ci teen bi, yéeféer di jógee seen kër ñëw ci teen bi mooy lu dagan, fa la ñu dajee root. bu ñu rootee ba nekk ba toppi ku nekk dellu sa kër. Ndam nag gépp ak ndam nee na mi ngi ci nga fexe ba yéeféer bi nga tasee ci teen bi nga dimbale ko ba yóbbu ko ci sa kër yow muy liñ sopp ak li war. waaye gàcc gépp ak gàcc mooy nga sàggan ba yéeféer bi bu ngeen tasee ci teen bi mu yóbbaale la seen kër muy xaraam ak luñ sib. ñun jullit yi daal su ñaari kër lañ am, kërug sopp ak kërug war. yéeféer yi kërug xaraam ak kërug sib. ñu war a dajee nag kërug dagan ñoo ci yem. dégg nga wax ji de. dagan mooy naka ci arab? dagan mooy naka ci arab? mooy mubaax. am na tur yu bari, am na jawaaz, jaiz, mubaax, ibaaxa. dégg nga de booy jàng ibnu ashir way na ko ci way wu rafet, dafa ne alxukmu fi shari xitaabu rabbina almuqtadi ficli almukallafi iftuna bi talabin aw idni aw bi wadci li sababin aw shartin aw di manci. mu ne aqsaamu xukmi shari xamsatun turaam. attey sharia yi xaaji attey sharia yi mu ne juróom lañ: fardun wa nadbun wa karahatun xaraam thumma ibahatun. farata ak sopp ak cibeel ak xaraam ak dagan. mu ne fa ma'murun jusim luñ digle te dogu ca, fardun mooy farata. wa doonal jasm su yéesee dogu, man doobun mooy luñ sopp. dhu nahyi makruhun luñ tere dégg nga te dogu wuñ ca mooy luñ sib. su àndeeg wa ma xatmi su àndeeg dogu nag ak waral xaraam mooy lu xaraam. dhu nahyi makruh wa ma xaraam. ma'dhunu wajhayhi nag lu ñu digle ñaari anamam nag mubaaxun mooy lu dagan. am na beneen façon bu ko borom xam-xam yi di firee. ñu ne lu war mooy loo xam ne def ko boo ko defee am tiyaabo, soo ko bàyyee am bàkkaar. lu war mooy loo xam ne soo ko defee am tiyaabo, soo ko bàyyee am bàkkaar. luñ sopp mooy loo xam ne soo ko defee am tiyaabo waaye soo ko bàyyee doo am bàkkaar. lu xaraam mooy loo xam ne soo ko defee am bàkkaar, soo ko bàyyee te yàlla tax nga am tiyaabo. luñ sib mooy loo xam ne soo ko defee doo am bàkkaar waaye soo ko bàyyee te yàlla tax nga am tiyaabo. lu dagan nag mooy loo xam ne def ga ak ñàkk gaa defa yam, bàkkaar amu ca tiyaabo amu ca. lu dul nag nga def lu dagan ngir dimbandikoo ko ci jaamu yàlla, boobaa nag yéene ba nga yéene mën naa tax lu dagan jógee ci dagan nga xam ne amut yool yóbbu ko ci jaamu goo xam ne dafay am yool. maa ngi nii gëmmentu ma xam ne su ma sanguwut naanuma kafe dinaa nelaw, ma ne xaaral ma dem xappoo ndox naan kafe ndax ma mën a taxaw julli guddi gi julli. sangu xappoo ndox ak naan kafe dafa daganoon rek, waaye yéene bi ma am ba def ko moo tax xappoo ndox ga ak naan kafe ga sax am naa ca yool. moo tax yéene mën naa jëlee jëf ci dagan yóbbu ko ci dégg nga lu ñuy faye. maa ngi dégg de moo ne mën naa jëlee jëfit ci yool juñ la waroon a yoolee mu yóbbu ko ci fuñ lay mbugalee. yàlla nañ ci yàlla boole musal. xam ngeen ni jàngum alxuraan nu mu baaxee. bu nit ki nag di jàng alxuraan ngir nit ñi déggu ko ne ko yaa neex baat, jóge na ca ab yool bam ca doon am jëm ci bàkkaar. moo tax mu ne fu ma toll woonati wa in taamada su tayee gestu ga fa huwa makruhun luñ sib la. wa in istadbara al qiblata nag su tëddoo qibla qataa as-salaa na dagg julli ga na dagg julli ga. If he turns his back to the qibla, he must cut his prayer off. loo teg wa man salla
ku jullee bi xariirin ci soy mooy soie aw dahabin mbaa wurus aw saraqa mbaa mu sàcc fi salaati ci biir julli ga aw nadara wala mu xool muharraman luñ xaraamal fa huwa moom aasin aji mooy la kat wa salaatuhu wante julli ga saxiixatun aji wér la. ñaari njëkk yi nag góor a ko moom ndax jigéen mën naa sol soie mën naa takk wurus wala góor nag amul droit sol soie amul droit takk wurus. maanaam dafa bëgg a wax ne kii làmboo ak mooy yàlla ci biir julli ga mooy yàlla gu mel ni sol luñ ko tere muy soie mbaa wurus bu dee góor mooy yàlla gu mel ni waaja am na ku dend ak moom yore portable mu daal di jël portable ba dugal ci poosam mbaa gis na junne waaye juy lang xam naa séeréer lay doon mu jël junne ba def ci poosam wala jigéen romb na ko waru koo xool mu xool ko xoolu bànneex mbaa góor romb na ko moom jigéen mu xool ko xoolu bànneex nee na fa huwa ki def lii de aasin aji mooy yàlla la mooy gu rëy waaye wa salaatuhu julli ga nag saxiixatun wér na ndax lañ ko digal ci zaahir yëpp ci matal sujjóot yaak jàng ma def na ko. dégg nga de leer na wala leerut? leer na. And whoever prays wearing silk or gold, this has to do with men, not women, steals during the prayer or looks at something prohibited, then he has disobeyed Allah Ta'ala, but his prayer is valid. When we talk about silk or gold, that's for men, only for men. Yeah. But when we talk about stealing, somebody can steal somebody's phone or somebody's money while praying. Somebody can look at something that he's not or she's not supposed to look. You know, they have sinned, but the prayer is valid. Prayer is valid. ومن غلط ku juum fil qiraati ci jàng dafay jàng alquran ba ci digg ba mu juum bi kalimatin daal di indi benn baat min gayri alqur'ani bu bokkul ci alquran sajada baada salaami bu julli ga noppee na sujjoot gannaaw bu mu sëlmale. wa in kaanat su fekkee baat ba mu dolli nag min alqur'ani am na ci alquran fala sujjooda alay sujjoot waru ko ndax alquran la doon jàng alquran la ca dolli. mutlaqan mu ne déedéet illa an yataghayyara la war a def dafa tëb an gi illa an yataghayyara lu dul soppiku nag al lafdu baat ba aw yafsuda mbaa yàqu al maana maanaama lu dul nag mu jàng baatub alquran boo xam ne na mu ko jàngee du noonu yàq baat ba wala baatu alquran ba mu indi ci biir njàng ma dafa yàq maanaama fa yasjuda kon dafay sujjoot faagi mooy faawu kan fa yasjuda kon dafay sujjoot baada salaami gannaaw bu mu sëlmale ndax yokk na ci julli gi lu ca bokkut. maa ngi julli di jàng suratul fatiha bi ma demee ba ci ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai xam nga loolu yëpp alquran la waaye ma ñëwaat
siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddaalin amin. jàng yokk naa ci julli gi waaye yàquma maanaa mi, waruma ko tay nag, lii juuma tax moo tax wa man ghalita la wax, ku juum, waxul ku tay. yaa ngi dégg, kii dafay jàng araayta alladi yukadibu biddiini fa dalika alladi yad'u al-yatim, mu ne fa dalika alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi. xam nga yàq na maanaam kooku dafay sujjoot. ku njëkk ki yàqul maanaam moo tax mën naa bañ a sujjoot. wala mu ne fa dalika allasi waswasatuhu fi suduri nnaasi, yàq na baat bi ndax yu waswisu. qul a'udhu bi rabbi nnaasi maliki nnaasi ilahi nnaasi min sharri lwaswasi alxannaasi alladi waswasatuhu fi suduri nnaasi. yàq na baat bi. kooku dafay sujjoot. moo tax mu ne illaa an yatagayyara, lu dul soppeeku lafdu baat bi, aw yafsuda mbaa yàqu almaana firima maanaama, fa yasjuda, kon dafay sujjoot baada salaami. So something is ringing here. I don't know, maybe that's my phone. So when a person makes a mistake in the recitation using a word that is not from the Quran, he prostrates after the salam. If the word is from the Quran, then he does not prostrate unless he changed the word or ruined the meaning, in which case he would prostrate after the salam. I'm following along with you on the pages. Okay, that's good. Yeah. That's good. But I feel like I have to do it. Okay, that's good. That's good to know. Yeah, because I know it's too much to go back and forth, but I'm following along. It's on page 33. Alhamdulillah. Yeah. That's good. Nena waman naasa, ku gëmmentu na fi salaati ci biir julli, fala sujooda alayhi, sujood waru ko. kiy julli ba ci kanam mu yëg ne dafa gëmmentu rek, julli ga du yàqu, du waral sujood. wa in thaqula nawmuhu, wante su nelaw ya diisee nag, maanaam gëmmantu na ba far nelaw fekk mi ngi julli kat, nelaw yu diis xam naa ne ku doy waar lay doon, waaye lu mën a nekk la, ndax léeg-léeg nit sonn ba pare di julli far nelaw. kooku aada na baamtu asalaata julli ga, wal wudu ak njàpp la it nag, ndax nelaw yu diis dafa yàq njàpp. du noonu, kii daal mi ngi gëmmentu gis ne bët yaa ngi kii waaye kayangi waaye nelawul, julli ga dara yàquwul ci, sujjoot waru ci. su yeggee ci nelaw yu diis nag, na baamtu julli ga, na baamtu njàpp la. wa aniinul maridi, binni aji feebar, onku aji feebar, muxtafarun luñ baale la. ki feebar mettitu feebar bi tax mu ngi julli du onku, kooku du lum tay, mettita tax
kenn du ko wax ne ko ah yow wax nga de wa aninul marid, onku ku feebar, the mourning of a sick person, mughtafarun, is forgiven. Lu ci topp wattanaxnuxu du loolu la rek wattanaxnuxu mooy xaqarndiku wala xaqarmbiku wala xattam naka soxna Joob ni ñu koy waxee xaxtandiku waaw xaxtandiku na mooy clear when you clear your throat xaxtandiku boobu mooy xaddamtiku ak xaxtandiku bokkul. non xaxtandiku benn la mooy booy clear sa boo yëgee ne am na lu nekk sa throat bi nga ne xoox du benn. waa benn loolay xaxtandiku nag. ok loolay xaxtandiku loolay xaxtandiku clearing one's throat out of necessity mooy naam loolu dafay fekk mu nekk necessity du lekk rek looy xam ne yow naan bokkut ak loolu. ok xaxtandiku foo ko fekk rek dafay am lu nekk sa throat nga koy bugg a dindi loolay real xaxtandiku. wat tanaxnuxu xaxtandiku li darurati nag ngir ngant li darurati ngir contrainte muxtafarun luñ baale la mooy da nga gis ne sa throat bi mi ngi kii te xam nga boo kiyee ci loolu doo mën a jàng il faut nga clear ko moo tax loolu la wax ne clearing one's throat out of necessity is forgiven muxtafarun luñ baale la. su fekkee nag yow rek yaa bëgg a nekk di xaxtandiku noonu te amul nécessité kooku yaa ngi bokk yokk ci julli ga lu ci bokkul moo tax mu ne walil ifhaami su fekkee pour ñu dégg la nag walil ifhaami su fekkee pour déggloo kenn la munkarun lu ñu sib la parce que du làmmeñ bi moo wax waaye throat nu mu tuddati throat bi def na bruit boo xam ne dañ koy dégg mu ne waaye nag wala tabtulu salaatu julli du yàqu bi ci moom maanaam koo xam ne dafa xaxtandiku pour ñu dégg ko pour xam ne dafay julli bokk la ko naan waaye daf nee na loolu de dañ koo sib waaye julli ga yàquwul mu mel ni daf la bëgg a jox solution boo xam ne peut-être mooy tane xaxtandiku même su fekkee dañ koo sib mu ne wa man naadaahu ahadun mën na am solution pour loolu la waaye mën na am tamit leneen na tax ndax ku ñu woo la wax wa man naadaahu képp koo xam ne woo na ko ahadun kenn am na ku la woo fekk yaa ngi julli wa man naadaahu koo xam ne woo na ko ahadun kenn fekk mi ngi ci biir julli fa qaala lahu mu ne ko subhanallah yaa ngay julli am ku wax sa tur soxna Njóoba Fatima nga ne subhanallah pour kuriha sibeef na loolu wa saxat wante wér na nag salaatuhu jullim ka yaa ngi julli nga dégg ku la woo sa tur nga ne subhanallah pour mu xam ne yaa ngi julli sib nañ li nga wax de waaye julli ga wér na ndax subhanallah sàbbal yàlla la alquran la subhanallah sàbbal yàlla la subhana mu ngi ci alquran allah quick question so damay fàttaliku am na temps Sénégal sama maam bu ñu doon jiite ñu julli dafa juumoon fekk julli bi pare na mu yëkkati ko waat pour defar beneen raaka mu jug pour defar beneen raaka ñun ñëpp ñu wax subhanallah góor ak jigéen I don't know if jigéen war na ko wax wala góor moom kese moo ko war a wax waaw su fekkee ne góor ñaa ngi fa nañ ko góor ñi wax su fekkee ne góor ñi xamuñ ko na ko jigéen ñi wax maanaam bu ko jigéen ñi waxul te yow xam nga ne dafa juum nga wax ko ñaareel nag bu dee jàkk yi ni ñuy bindoo bu fekkee boo ko waxee it kenn du ko dégg
moo tax ñuy bëgg ilimaan bi yonentu sallallahu alayhi wasallam dafay digle ñi koy wër mu nekk boroomi xel nekk boroomi jàng. buñ ne boroomi xel nag waxuñ ki gën a muus waaye mooy ki nga xam ne xelam ci yàlla mët na, ndax ñoo mooy ñi nga xam ne bu imaam bi amee bu juumee danañ ko mën a gàggante, su defee lu war a def ñoom teew nañ ba danañ xam ne dafa juum. wa man naadaahu ahadun fa qaala lahu subhaanallah kuriha wa saxat salaatuhu. If someone praying is called and he responds by saying subhanallah, it is disliked, although his prayer is sound. It is disliked because you are in prayer. You are in prayer. Don't worry about someone who's calling you. You are in front of Allah Ta'ala. You don't want to turn away from Allah Ta'ala. We were saying sànq ñu ngay wax gestu ci julli ne dañ koo sib su fekkee ne tay woo ko, maanaam dara nekk ci su fekkee tay woo ko, soo ko tayee sib nañ ko, soo dëddoo xibla bi julli gi yàqu na. waaye am na gestu bu gën a garaaw yooyu, mooy gestu boo xam ne nit kaa ngay julli xelam a ngi ci ceebi jën bi salamata togg ba yaasin, xelam a ngi ci réunion bi mu war a dem su paree. loolu mooy spiritual gestu. waaw nee ñu saa yoo ko defee yàlla dana la woo, xaw ma danga ko déggam déet, ne la ilaa ayna yaa abdi, foo gestu jëm yow sama jaam, ilaa man huwa xayrun minni, to someone better than me. moo ndax dafa am ku ma gën ku tax ngay gestu jëm ci moom. waaw li nga war a def yëpp li koy sottalan ci loxoy ki nga taxaw ci kanamam. wa man waqafa, ku gat ngay wax, doo wax ku taxaw. boo ne ku taxaw it mu jub, waaye da nga naan ku gat. fil qiraati ci jàng ngi jàng alquran, dégg nga de da fekk saar lay jàng, ndax lay ca kanam moo lay wan ne saara tax muy wax. walam yaftax alayhi ahadun, te kenn gàggantiwu ko. taraka na bàyyi tilka laayata laaya jooju, wa qara mu jàng ma baada la jaganaaw mu jeex. yow yaa ngay jàng ba ci kanam nga gàgg, bu fa nekk di nati ba fa laaya ba, bu fekkee ne kenn gàggantiwu la nga dem ca laaya ja ci topp. waaw bañ ko def ilimaanu Mor Jama ba dafa sëñ Cheikh koy nettali mu ne waa ji dafa jógee Tiwaawan dem Thiès, nee na julli jot rek ilimaan ji ne dégg naa ne am na ku jógee Tiwaawan dikk fi, te nun duñu jiite ku jógee Tiwaawan. Mor Jama nee na sëriñ Cheikh nee na xam nga man daara ja maa ngi bokkoon ci bandaar yi, jànguma woon, ñaan xooñ rek laa fa nekkee woon ak ndesti. xooñ moom xam ngeen ko, ndesti nag mooy liy des ci inde noonu. mu ne loolu rek laa fa nekkee woon, ne ñu jiital ma rek mu ne xam nga timis moom qul huwallaahu ahad ak innaa a'taynaaka doy na ci. waaye nee na bëri tiital rek ma dal wa samaay wa taarix. nee na ndeke mokkaluma ko. nee na ñu kabar rek wa samaay wa taarixi wa maa adraaka ma taarixu najmu saaqibu in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizuun. am nga jàng yu yàgg yooyu. nee na xamatuma la ca topp. nee na ma delluwaat ni in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizuun. nee na ndeke jàkk ji kenn mokkalu fi wa samaay wa taarix.
ñoom ñëpp foog ne dama bëgg ñu répété ko ñu àndandoor ne la ma alayha fi sun nee na ma ne tey rek la ma yàlla doon xaar nee na ma toog rek dégg am baat bu nekk ca ginnaaw naan ma fal yan suru nee na ma gestu ko kan la waaw ko kan la mu ne ma mën a duudu duudu nga xam ne ñoo neewoon ca daara ja xeex rek lañ fa nekkee woon mosuñ juba moo may gàgganti kooku xaw ma fu ma jëm ne ma xalaat ba ci kanam rek yàlla dimbale ma ne ko kenn du wax fal yan suri la ñuy wax nee na mu ne ma yow ni nga sonne boo jotee ci sama fal yan suru gi doo daw ne wallaay nee na ma ne ko wax nga dëgg de mu ne ma rukkowal nag timis jàngi weesu yàlla waaye boo gagee boo xamul la ca topp seetal laaya ja ca topp rek nga dem fa in taaddarat su fekkee nag dafa jafe alayhi ci moom rakaa na ruko waaw fa in taaddarat su fekkee dafa ngantulu alayhi ci moom dafa jafe rakaa na ruko mooy non seulement mënta yeggali saar wim ne wala mënta yeggali laaya jum ne waaye xamul it laaya ja ca topp jàng na ba ci digg saar wa mu gàkk demal ca laaya ja ca topp soo xamul laaya ja ca topp mu ne su rukoowal rukoowal imam kon loolu mooy su fekkee ni da nga càng dem nga ba xamatuloo mën nga rukkoo rek mën nga rukkoo mën nga rukkoo rek nan nga bëgg a wax yàq julli gi man déedéet dama bëgg a wax mën nga yàmpal fi nga yem fi nga cangee waaw mën nga rukkoo waaw mën nga fa taxaw mën nga fa yemale tari bi waaw ñaari option nga am damay tari dégg nga ba ci digg bi yaa ngi dégg de ma càng benn ma bàyyi laaye ji ma cange seet laaye ja ca topp su fekkee ne mënta ne par exemple mu commencé na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli xamatuma la ca topp ma xalaat ne laaye ji topp ci fii mooy laa yukallifu laahu nafsan ma bàyyi li des ci laaye bi dem ci laa yukallifu laahu nafsan yeggali saar wi su fekkee ne mënuma yeggali laaye ji mënuma yeggali xawma laaye ja topp ca booba fi ma yem maru ko moom lay wax ne wa man waqafa ku gak fil qiraati ci jàng walam yafta alayhi ahadun te kenn gàggantiwu ko wala ñu jël vocabulaire yaasin ku càng taraka na bàyyi tilkal ayata aya jooja wa qara mu jàng ma baadaha la ca gannaaw aya ja fa in taadarat ndem jafe na alayhi ci moom rakaa na ruko wassamai wattariq wa ma adraka ma ttariq annajmu thaqib in kullu nafsin lama alayha xaafid dégg nga fàtte ne fal yanzur moo ci topp nga xalaat wassamaa'i zaati raja demal jël ko parce que maanaam du yàqu soo ko mënul mu ne nga rukkoo léegi bu fekkee ni que dama bëgg ma dem commencé ak beneen saar bu gën a yomb boobu tamit baax loolu it baax na waxoon nañu ci bind yële ne ku bàyyi saar dem ci beneen saar mbaa mu jàng ñaari saar dara waru ko am déet waxoon nañu ne kuy jàng saar ba ci kanam mu bàyyi ko dem ci weneen mbaa mu jàng lu ëpp benn saar mbaa ñaar dara waru ko boo ko jéemee reprendre nag imam dara newu ci waaye jaru ko parce que nekkuloo ci test am na ñoo xam ne moom
ngay julli. waaw de foog ñu jéem ko reprendre pour wan nit ñi ne leen affaire la rek waaye saar yu mokkal naa ko jaru ko. Tu n'as rien à prouver parce que yaa ngi ci jaamu yàlla nekkuloo ci test waaw ci jaamu yàlla nga nekk. waaw nekkuloo ci compétition. mu ne wala yanzur baax na wala yanzuru baax na boo ne wala yanzur nga sukkoon raagi mooy bum xool boo ne wala yanzuru mooy du xool mushafan kaamil bayna yadayhi ca kanamam maanaam jarul nag nga naan càng naa kaamil baa ngi nii sama kanam naa ko jël xool déedéet jarul ubbi kaamil di xool ndax loolu mutlaqan mu ne déedéet illa an yakuna lu dul mu nekk fil fatihati ci suratul fatiha kooku moom fala budda min kamaliha fokk mu mët fala budda mënta ñàkk min kamaliha ci matam bi mushafin moo xam kaamil ngay jëfandikoo xool aw xayrihi mbaa lu dul kaamil waaw su fekkee ne fatiha la moom fokk mu mët mënoo wax ne jàng naa ba ci digg fatiha bi ma dégg nga ma tëb aaya boo dem ci beneen aaya wala ma rukkoo déedéet bu dee fatiha moom foog mu mët soit nga yootu kaamil baa ñu gàgganti la leer na de léegi bu fekkee ni que ni man dafa am benn saar bu mu bëgg a tari te dama ko fàtte may julli ma yorewaale sama téere bi di ko xool di ko liir ci sara bi loolu kiiwul recommandé wuñ ko loolu la tere fi wala yanzur bu mu xool mushafan kaamil bayna yedday ci kanamam lii nag we are talking about jullik farata bu dee jullik naafila loolu beneen question la we are in farata yow go ahead weeru koor bi ñi di jiite ay julli ak ay naafila dañ koy def wala ñoom naafila bi rek non loolu naafila rek lañ koy def waaye duñ ko def ci julli farata bi waaw ñi koy def dañ koy def ci naafila bi waaye julli farata bi moom ku mokkalul faati ak lixlaas yi moom waroo jiite sax bay jiite naafila bay jiite wala yandur bu mu xool mushafan kaamil bayna yadayhi fa kanamam illa an yakuna fi lfatihati lul mu nekk ci fatiha fala budda mënta ñàkk min kamaliha ci mëtam bi mushafin moo xam kaamil lay jëfandikoo aw gayrihi wala lulul kaamil fatiha ba moom foog mu mat fa in taraka ndem bàyyi na min ha ci fatiha ayatan benn aya sajada qabla salaami ay sujjoot qabla salaam wa in kaana ndem nekk na akthara lu ëpp benn aya batala salaatuhu julli ga yàqu na maanaam kii dafay julli jàng fatiha tëb benn aya bàyyi mistake wala mu fàtte benn aya bàyyi mistake ndax benn aya rek la mu ne na sujjoot qabla salaam ndax bàyyiwul farata waaye dafa bàyyi as lëf ci farata te lam ca bàyyee gën a tuuti lam maanaam lam bàyyi dafa tuuti ba mën nañ koo jéggale ndax benn laaya la te tayu ko mu ne kon kooku na sujjoot qabla salaam wa in kaana ndem nekk na lam bàyyi nag akthara di gën a bëri benn laaya batala salaatuhu julleem nga yàqu na. Are you following, Salamata? Yes. Are you sure you are? Yeah, I'm on page 34, right? I don't even know. I'm just looking at it here. Yes. Yeah. Yes. If you need the translation, let me know. Or if the translation is not good enough, let me know. Okay, no problem. Du noonu waman fataha ku gàgganti ala gayri imaamihi ku dut imaamam batala salaatuhu jullim yàqu na. xam nga loolu ci la jongee ci loolu la yam yow yaa ngi julli dégg beneen waaye di julli nga koy gàgganti ci la jongee yam kuy julli kay ki la jiitewul sa yoon nekkul ci njàngam danga koy gàggante boo ko gàggantee si julli gi yàqu na
loolu lay wax xaw ma leer na am déet booy gàgganti ilimaan bi lay jiite ngay gàgganti waaye yaa ngi julli ak mbooloo nga dégg beneen baay buy julli ak beneen mbooloo wala moom kese muy julli mu gàgg nga ba fa sa julli gi di ko gàgganti nee na sa julli yàqu na wala yaftaxu mais bu fekkee ni ko yow julli woo nag nga bëgg ko gàgganti pour aider ko moom mi ngi julli mu gàgg loolu danga koy def non loolu moom xam nga loolu fi ne ci lu yàq julli ak ci lu yàqul julli lañ nekk yaa ngi dégg fi mu ne nii xam nga loolu boo ko defoon it saxul yow julli woo ba sa julli di yàqu wala yaftaxu bu mu gàgganti sax ala imaami ilimaanam sa ilimaan sax nee na bu ko gàgganti illa an yantahira lu dul mu xaar moom ilimaan ba alfatxa gàgganti maanaam ilimaan bu mu gàgg rek nga njëkkante gàgganti ko bàyyi jox ko temps soo yëgee ne dafa bëgg ku ko gàgganti na nga gàgganti ko ndax mën naa am bu xoolee gis ne mokkut mu tëb ko dem mbaa mu dem jàng beneen saar su fekkee def na loolu bu ko su xaaree nag nga gis ne dafa bëgg ñu gàgganti ko waaye am na ñoo xam ne pour ñu xam ne mokkal nañu buy ilimaan bi di tax benn seconde rek ñu gàgganti bu ko defee buñ paree nag ñu xool la ni waa ji dafa aay de isla loolu doxul ay moom kenn du ko wane ci kanam yàlla waaw Cheikh Tidiane Gueye na ko yàlla yërëm nee na dafa mos di julli ci benn dëkk bu mu demoon bi mu sëlmalee nee na ki mu dendaloon daka la ilimaan ji sëlmalee rek mu dal ci kaw ne ko yow da ngay julli di yor sa loxo commencé biddaa nangam da ngay julli nee na Cheikh Tidiane Gueye nee na ma xool ko naan ko ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ba waa ji tiit ma ne ko yow sa digganteeg yàlla bi ngay julli yaa ngi ma doon gis inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi waa ji dafa mujj jël dàllam rek daw waaw tax parce que kanam yàlla moom toroxlu rekk fa war waaw wala yaftaxu ala imaamihi du gàgganti imaamam illa an yantadira lu dul ilimaan ja xaar alfatxa gàgganti aw yufsida mbaa mu yàq almaana maanaama wala mu jàngin woo xam ne dafa yàq maanaam laaye ja su boobaa moom doo xaar danga koy wax maanaam mu wax loo xam ne dafay yàq maanaama kooku danga koy gàgganti ndax ci luy defar julli gi nga nekk Wait, Ustaz, did you hear my question? I'm sorry, I don't know. No, I didn't. I'm sorry. Are you, just to clarify, you're on the part where they talk about the imam, like if he's reciting, like no one should correct him? Okay, just making sure. Yeah, what is the question? Oh, I'm sorry, it wasn't even a question. It's just making sure that I'm following the right. I'm just making sure I'm following the right passage. Okay, what did you understand? So basically that like if the imam is reciting and if he says something that's not right, nobody should try to correct him unless he needs the assistance. No. What he's saying is not saying something that is not right. What he say, one should not correct the imam unless he waits for assistance or changes the meaning. Meaning, if imam, for example, is reciting a surah and he stops, he stops in the middle of the recitation. He stops. You do not just do not be hasty in correcting the imam. For example, imam is reciting, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, was-samaa'i dhatil buruj.
wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, then he stops. Don't just come and say qutila ashabul ukhdud. No, give him time until you feel that he wants it. You know, because he may want to go to the next ayah or to the next surah, or he may want to just go for ruku'. You know, give him time until you know that it's needed. But he's not saying correction when he decides something that is not right. Correcting here is talking about helping him know what is next. Okay? So that's why he says, unless, yes, I'm coming, unless he waits for assistance. The second part is, or changes the meaning. If, for example, he reads it in a way that the meaning is changing, meaning he misread, then you do not wait. Because he is reading the Quran. He's reading something that is going to totally change the meaning. He's misleading the people who listen to him, and they may not know this is Quran or this is not from the Quran. So in that case, for example, when you recite Surah Al-Bara'ah, there is a very dangerous ayah in Surah Al-Bara'ah. وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ. If you say وَرَسُولُهُ, it's good. If you say وَرَسُولَهُ, it's good. But if you say وَرَسُولِهِ, then it's a musiba. Booy jàng suratu Tawba, yàlla ngi wax ne yàlla dëñ na ci yéeféer yi. boo ne wa rasuluhu wala nga ne wa rasulahu, mooy yéeféer yi tamit dëñ nañ, mooy yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam dëñ na ci yéeféer yi. But boo ne wa anna allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi, mooy yàlla dëñ na ci yéeféer yi, dëñ na ci yonent bi, wal iyaazu billah. If you put kasra on the lam, you change the meaning completely. So if you hear the Imam say wa rasulihi, in that case you have to stop him and correct, because what he's saying is that Allah tabaraka wa ta'ala himself, wa adhana min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbari anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. It's a declaration from Allah and His Messenger. It's made to all people on the day of the greater pilgrimage that Allah and His Messenger are free of the polytheists, of the mushrikeen. But when you say Allah wa rasulihi, you're saying that Allah is free from the mushrikeen and from the prophets. How can Allah be free? Naka la yàlla mën a dentaloo, nan la yàlla bàyyee, nan la yàlla mooy yàlla génn na ci yéeféer yi, génn na ci yonent bi. If you put kasra on the lam, right? Aw yufsid al maana, mooy if bu fekkee ne dafa yàq maana mi, if he changes the meaning, then you have to correct the Imam. But if Imam just stops, give him time. That's what he's saying. Until you know that he needs assistance, or he waits for assistance. Leer na de? moom lay wax ne wala yaftahu ala imamihi, du gàgganti imamam, illa an yantadira al-fatha, lu dul mu xaar gàgganti ga, aw yufsid al maana, mbaa mu yàq maanaama. Yàlla ne yàlla de moo yonentam génn nañ ci yéeféer yi. yow nga mas laam nga kasara, mooy yàlla de génn na ci yéeféer yi, génn na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal iyaadu billah. looloo tax alxuraan ñu maas ko, ndax bu njëkk alxuraan amuloon maas, waaye bi ci làkkkat yi duggee ñu xam ne foog ñu maas ko, ndax yaaram du seen làkk. Yaaram mooy arab, làkkkat yi mooy ñiy làkk
lu dul arab seetal loolu yaaram de képp ku làkk lu dul arab rek làkkkat la lay firi wala fi sax ñoom làkkkat yi la ñuy wax ñoom it maanaam ku nekk rek ñeneen ñi ñooy làkkkat yi ci yow xanaa ñu taxaw fii ni ndax maa ngi am fu ma war a dem tey dama noon 30 minutes rek laay def ndeke romb naa ko ñu préparé nag fexe ba li ñuy jàng ñu dégg ko ndax su chapitre bu pare lépp dañ koy indi sous forme de question réponse incha allah bu ko defee regardless of yeneen commentaires yi ñu ciy def waaye li ñuy soxla comme réponse mooy li borom téere bi wax ne mooy atte nangam ci sàngam hada wa sallallahu ala maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bu ngeen amee question nag mën nañu jël benn minute ñaari minute su ñu amul question ñu yëkkati jotaay bi li Oustaz Alioune Sall di wax yal na ko yàlla wëttu is there a question inshallah ñu balaa ñu tëj nag ñu jaajëfal ñëpp macha allah surtout soxna Fatou Kiné soxna Fatima seen teewaay ak seen teewal ñoom dañoo teewal macha allah jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax aja njóoba it macha allah gis nañ ne ñëw nga ni nga ko waxee woon ñëw nga gis nañ ñëw gi macha allah yal na yàlla barkeel lépp yal na yàlla barkeel lépp ngeen ñaan yàlla projet yi mu teg ci loxo mu àgg ndax moom rek ko mën a àggali alhamdulillah ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhamed Mountakha Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine